Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV woy di abonné tey like ñu leen di indil information yaa temps réel ñu dem fa fecc diwaanu Lougaloo ab jakartaman moo fa dajaak ab taximan ba moom nga xam ne moo di jakartaman ba daal di mujjee ñàkk bakkanam mu nekk mbir mu doy waar ab jakartaman moom la ab taximan rey fa fecc diwaanu Lougaloo gannaaw ba ñu dajee ca la nga xamante ne moo di ca plage ca la accident ba daal di amee nag fa fecc Lougaloo ba moom nga xam ne moo di jakartaman ba yoroon boobu la jakarta daal di ñàkk bakkanam sur le coup mu nekk ab xale mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool mu nga xew foofee ca diwaanu Lougaloo ñu ngi leen di masaw waa Lougaloo yëpp gannaaw la nga xam ne moo di accident bu metti boobee nga xam ne am na fa ab xale boo xamante ni jakartaman la daal di ñàkk bakkanam gannaaw ba ko taximan ba daal di filé ñu ñëwaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi foofee nga xam ne moo di ca diwaanu yëmbal ab xale bu am 12 ans moom la ñu fa daal di violé ko violé nag nekk ab li nga xam ne moo di doomu baayam ñoom ñaar ñu bokk benn kër la waral mu def ko boobu leen ñaawteef nekk la nga xam ne moom la enquête boobu beekoo xale bu góor ba def boobu leen ñaawteef actuellement mu nga ca loxol yoon mu ngi ko def xale bu jigéen boo xamante ni yaayam dafa génn àdduna mu nekk ca biir kër ga doomu baayam daal di koy def boobu leen ñaawteef mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca loolu sénégalais yëpp di ca waxtaan mu xew foofee ca diwaanu yëmbal la ñuy dese di foofee nga xam ne nag fa la ab xale boobee nga xam ne moom itam 12 ans la am ko violé nekk ki nga xam ne moo di am nijaayam nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca loolu mu nga xewee moom itam foofee ca diwaanu yëmbal mbir maa ngay wéy ca yëmbal coow la daal di tàkk ca la nga xam ne moo di cas de viol yu doy waar yi nga xam ne mu ngi fay am daal di répété wu lool sénégalais yu bëree bëri di ko waxtaane mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar loolu cas de viol bokk ci li nga xam ne Sénégal gi yëpp dañu koy ñaawlu saay bu amee xol dafay tooy waaye xel yëpp ay dem ci lu leen naqari lool ci xale yi nga xam ne seeni âge tolluwul ci dara waaye ñoo xam ne xamaguñu dara ci àdduna ñu jël seen àdduna yàqu ci ak ñaawteef mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca loolu mu nga xewee foofee ca diwaanu yëmbal ñu ñëwaat ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Malika jàpp nañ fa ay nit yoo xam ne dañuy def li nga xamante ne moo di ab prostitution maanaam dañ doon jaay seen bopp ci ab appartement mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool mu nga xewee foofee ca diwaanu Malika ba léegi ñu wéy coowal immigration clandestin bi nga xamante ne ñëpp ak ci waxtaan mu nekk ñi nga xam ne dañuy jël li nga xam ne moo di gaal di wëtale ca léewum tugal ya xale yaa ngay wéy di jël yooyu la gaal ba tax na foofee ca diwaanu Caaroy jàpp nañ fa lu toll ci 59 personnes yoo xam ne dañoo jëloon gaal gi di wutale ca réewum tugal ya am na ab nit ku ca ñàkk bakkanam ak ab xale boo xamante ne tam mu ngi toll ci 3 ans mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool xawee ci foofee nga xam ne moo di ca Caaroy mu nekk ab xale bu jigéen boo xamante ne jàpp nañ ne mu nekk une femme bu daal di ñàkk bakkanam ca gaal googu waaye tamit doomam joojee nga xam ne tam ci ñettaat kese lay toll moom itam daal ca ñàkkaale bakkanam mu nekk mbir mu doy waar mu mel ni coow la nga xamante ne moom moo di coow wala jël gaal gi waaye tam de wutali li nga xam ne moo di mbënd mi ñun ñaa ngi ciy waxtaan ba tax na xale yu baree bari foogoon nañu dinañ bàyyi waaye ba léegi xale yaa ngi sow di wutali foofee nga xamante ne moo di ca réewum tugal ya mu nekk mbir mi nga xam ne nag doy na waar lool Caaroy gaar la ñu taawee lu toll ci 59 personnes yoo xamante ni dañoo jëloon gaal gi di dem wutali fa nga xamante ne moo di réewum tugal ya ñu ñëw ak yéen ci beneenam information bu yëngal toile bi foofee ca Maroc gannaaw la nga xamante ne moo di victoire ba Sénégal daal di am ci li nga xamante ne moo di ci match bi ñu génn kookee nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck ànd ak ki nga xam ne moo di ay kon supporter ñi nga xam ne ñoo di Lions yi ñu ànd ci nag ak loo xam ne mbégte mu yaatu la gannaaw ba victoire ba daal di amee ñoom ñooñee nga xamante ne ñoom ñoo di sénégalais yi nga xam ne ñoo doon janoo ak li nga xam ne moo di Mali fierté bu rëy ci ñi nga xam ne ay artistes sénégalais bien aimé la ràññeeku lool ci àdduna bi ku nekk di leen waxtaanee waaye tam ñu teewoon foofee ngir daal di supporter seen équipe bu mag boobee nga xamante ne moo di Sénégal ñu dem ci nag ak fierté waaye ñu dem ci ànd ci ak ndam lu yaatu moom moomee di Wally Ballago Seck da yëkkati na ay kàddu ci diggante match bi nga xam ne moo war a dox ci diggante ki nga xam ne moo di Sénégal ak Égypte mu ngi leen di xamal ni leen bay boo ngeen pare bu baax a baax ndax match la boo xamante ni du yomb mel na ni sénégalais yu baree bari noonu lañ ko jàppee ba tax na match boobee nga xamante ni moo war a dox ci diggante Sénégal ak Égypte ñoom ñëpp di ñaan yàlla ndam daal di cay am ñoom ñaan ña nga xamante ni nag coow laa ngay wéy ci seen diggante nekk kookee nga xamante ni moom moo di Daba Sëy ak ki nga xamante ni moom moo di Titi gannaaw ba Titi génnee dëbb ba mu mokk moom moomee di Daba Sëy mu ngi xam le ni booy dëbb day fekk nga mën a togg donc mu ngay tontu kookee nga xamante ni moom moo di Titi ci biir tontu boobu moom moomee di Titi mu ngay wéy di wéyal li nga xam ne moo di ay activité am waaye tamit coow loolee nga xamante ni mu ngi dox seen diggante entre at mu ngi wéy ci seen diggante ci seeni plateforme waaye di wéy également ci li nga xam ne moo di seeni kaw seen kenn ku nekk di yëkkati ay gaaruwaale di ko jëm leen boroomam nekk li nga xam ne dafay jaaxal ñu baree bari kookee nga xam ne nag moo di Viviane Chidid Ndour ay singalam yu baree bari wala ay albumam yu baree bari supprimé nañ ko ci foofee nga xamante ne moo di ci YouTube waaye ci yenn application yi nga xam ne dañ ciy dégloo musique entre 99 ba 2000 am na yenn soo yoo xamante ni moom Viviane Chidid Ndour supprimé nañ ko ci YouTube bi kenn gisatu ko mu nekk li nga xamante ni ab information la boo xam ne mu ngi wéy di yëngal toile félicitations à Mariba journaliste nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na lool ñu di ko félicité ci mariage ba nga xam ne am na ci diggante
digganteem ak ki nga xam ne moo di Cheikh Ba ñëpp di ko félicité naan ko officiellement madame Ba mu nekk ab journaliste bu mag daal di ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal ñëpp a ngi koy félicité ba topp di ko ñaanal sëy ba ànd ak barke bokk ca sëy ya nga xam ne ñu ngi ko takkee ca aras ñu wéy ak yéen ci li gën a fes ci toile bi ñëw également ci li nga xamante ni moom moo di kookee nga xamante ni moo di Binta mécanicien gannaaw garde à vue ba nga xam ne amal na ko ci semaine ba la ñu génn moom Binta mu nga wéy ba léegi foofee nga xamante ni moo di ca kaso ba mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool mu war a taxaw niki àllarba ba la ñu ñëw moom Binta mécanicien ka nga xam ne moo di waajuram mu jigéen nag mu nga yëkkati ay kàddu di xam le ni moom moomee di Binta ñëpp ñoo ci war a jàpp ngeen mu daal di delluwaat ndax dañ ko takkal wala dañ ko tuumaal ndax li ñu koy jiiñ moom Binta daal di mu koy def ña nga xam ne ñoo yëkkati ay kàddu nekk ay jegeñaaleem di xam le ni le fait que ñu ni Binta ci ab appartement lañ ko fekk loolu du dëgg benn yoon ci atelier ba lañ ko fekk daal di koy jàpp moom moomee nga xam ne moo di Binta mécanicien ba léegi mu nga wutal loxol yoon gannaaw loolee nga xamante ne moom lañ koy toppee ay jegeñaale ak ay mbokkam am nañu leen naqari lool ndax nee nañ Binta dañu koo tuumaal nekk na koo xamante ni liggéey wàcc la xam ak tëdd ñoom ñooñu lay àndal nekk ay xaritam waaye tam moom Binta loolee nga xam ñu ngi koy tuumaal nekk na li nga xam ne naqari na leen toro ab nouveau-né la ñu fekk foofee ca stade bu Malika ca miir ba ñu daal di ko fay sànni maanaam ab xale la ñu sànni ci ginnaaw stade bi nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar loolu mu nekk ab tout tànk boo xam ne dañu ko jël daal di koy laxas ba mu baax daal di koy sànni foofu mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool mu nga xewee foofee ca diwaanu Malika ab xale la ñu daal di fekk ci miiru stade ba ñu daal di ko fay sànni mu nekk mbir moo xam ne métti na waaye tam doy na waar jur sa doom daal di koy sànni foo xamante ni lu nekk mën na ko dal mu bari ñu mu naqari lool ndax ñenn ñi sax ñu ngi naan foofee nga xamante ni moo ca miiru stade ba ngelaw lu bari li nga xam ne mooy jóge ci géej gi nga daal di fay teg xale boo xam ne dafay soog a juddu ngelaw li di jóge fenn mu nekk mbir mi nga xam ne métti na lool naqari ñu baree bari fii ci askanu Malika mu nekk ab xale boo xam ne ñu ko fekk ca miiru stade ba ñu daal di ko fay sànni mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca lool ñu tëjee ko ak guerre bi ci TikTok bi jàpp Adamo MMK ak keneen ak keneen yoo xamante ni ñu ngi guerre actuellement moom moomee nga xamante ni nag moo di Adamo gannaaw loolee nga xamante ne moo di live ba mu doon sekk ak Karbala kookee nga xam ne moo di Adamo nag yëkkati li nga xam ne moom moo di ay jën daal di ko koy may moom moomee di Karbala ba Karbala daal di gañe ki nga xamante ne moom moo di Adamo tax na loolu daal di yëngal lool toile bi Adamo yëkkati ay kàddu yu ñaga saaga yu ñaaw a ñaaw jëmale ko ki nga xamante ne moo di MMK waaye tam MMK di ko tontu ni ko fii ku yaruwul ñu daal di lay yar ñi ca dugg daal di bari lool ku ci mel ni Messi conscient ak tant d'autres ku nekk di yëy yàbbi ci jeux yi nga xamante ne ñu ngi koy amal ci réseaux sociaux yi waaye tam ñu di ko amal ba noppi tam boole ci lu doy waar mu nekk ki nga xamante ni moom moo di kii simmeeku way laa ñu lay diwloo dara ci sa yaram mu nekk loo xam ne bu li ba jeexee jeu ba loolu dafay daal di continuer mu mel ni ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo nekk sensibiliser wu ñu benn yoon waaye tam ñu ngay wéy di yàq lu bare bari ci toile bi ka yëkkati yooyu la kàddu nag nekk ki nga xam ne moo di Ahmed Cissé sa xaman nee na li nga xamante ni nag moo xew ci réseaux sociaux yi nañ leen ko jéggal ndax itam ñoom amuñu salaire amuñu fu ñu jëm ci réseaux yi la ñu am moo tax chaque jour ñu di ci toog di wax lu leen neex ak lu leen naqari boole kaak di wax ay kàddu yoo xam ne ku ko dégg du leen nawloo Cheikh Ahmed Cissé nag doon na sensibiliser waale yi nga xamante ne ñooy suivre réseaux sociaux yi mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indil information yi atara Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.